population ne travaille pas. Ils préfèrent s'occuper quand même de ce qui est là. Oui, mais prof, parce qu'à haut niveau, on voit que le président de la République, par exemple, menace et passe à exécution ceux qui ne vont pas avoir des résultats politiques probants. On a vu le Premier ministre dégagé, des ministres dégagés, tout ça, des directeurs généraux, tout ça dégagé. Et à la veille de la campagne, ou à la veille de campagnes électorales, les ministères sont délaissés, les directions des agences sont délaissées. Et tout cela montre que c'est à haut niveau aussi que ces choses-là sont orchestrées. Mais bien sûr, c'est à un niveau que les choses se compliquent. Quand vous avez des gens qui ne travaillent pas pendant un mois, ça pose problème. Monsieur Tounkara, ça pose problème. Disons que le rôle d'un sociologue, c'est de dénoncer tout cela. Tout cela. Mais je dois vous dire que monsieur Tounkara, que l'État sénégalais ne reconnaît pas la sociologie. Ah bon? L'État sénégalais ne reconnaît pas la sociologie puisque les sociologues qui sont formés ne sont pas admis dans l'administration. Ah bon? Ah oui, ça je vous l'ai dit. Quand ils sont admis dans l'administration, ils sont considérés comme des auxiliaires de l'administration. Même avec un doctorat en sociologie? Même un doctorat à l'université, on peut vous reconnaître. Oui. Vous pouvez enseigner. Oui. Mais pas pour être fonctionnaire quelque part comme sociologue. Je ne connais pas de sociologue qui soit recruté pour faire des études de sociologie dans un cabinet ministériel. Non. Aujourd'hui, moi-même, je suis parti à la fonction publique, à la direction de la fonction publique, pour demander pour avoir des informations. Ils m'ont dit que non, ce n'est pas seulement des sociologues, mais il y a beaucoup de gens, beaucoup de profs, de gens qui sont des universités et qui ne sont pas aussi dans la grille des catégories socioprofessionnelles. Parce que cette grille-là date de l'époque coloniale. Elle n'a pas été changée. Donc les sociologues sont à la porte, ils attendent d'entrer dans la fonction publique. Mais l'État sénégalais pense que c'est des gens qui ne sont pas trop importants pour servir l'État. Donc on préfère former et après prendre des gens qui sont, enfin, des gens qui sont plus méritants. Oh, mais ça c'est une grosse catastrophe. Ah, c'est ça. Parce que vivre dans une société et ne pas étudier cette société, oui, c'est complètement... Mais nous l'avons aujourd'hui, nos étudiants qui enseignent dans les lycées comme professeurs de philosophie. Parce que il y a un déficit de professeurs de philosophie. Oui. Et ils ont fait appel à nos étudiants de sociologie qui enseignent la sociologie, qui l'enseignent et qui font des résultats. Mais on estime que ces gens-là ne sont pas qualifiés, ils ne sont pas reconnus. Ce pas des gens qui ne doivent pas enseigner la discipline, la philosophie. Ah, et moi, M. Si, qui était notre professeur de philosophie quand je faisais le bac à Yala Sorel, il était docteur en socio. Mais bien sûr, mais il y a eu des philosophes qui ont demandé les premiers sociologues qui étaient des philosophes. Absolument. Non, ça c'est un conflit que les gens créent comme ça et qui n'a pas sa raison d'être. Parce qu'on ne peut pas étudier une sociologie, une société sans étudier la philosophie. Mais justement, en fait, c'est la sociologie, la philosophie, c'est presque la même chose. Parce que c'est quoi la sociologie? C'est le passage de l'abstrait au concret. Avec Comte était une discipline, Comte était un philosophe de formation. Oui, Auguste Comte. Et Comte était face à la misère du peuple après la révolution industrielle, il y a eu beaucoup de pauvreté. Et Comte a pensé que la philosophie ne suffisait pas. Il fallait une autre étape, passer à une autre étape. C'est ça que Comte a fait. Comte est passé de la philosophie à la sociologie parce que pour lui, il fallait passer de l'abstrait au concret pour décrire la misère des masses. Et prof, ce que tu dis est tellement vivant. La sociologie a connu véritablement ses lettres de noblesse aussi aux États-Unis. C'est vrai que c'est né en France, mais les Américains l'ont amené à un autre niveau. Oui. Pourquoi? Parce qu'eux, ils ont une approche pragmatique des choses. Ils voient que ce sont des choses qui peuvent régler des problèmes de la société en termes non seulement de compréhension, mais de pratique. Et là, on voit que, effectivement, c'est ce que tu dis, c'est le passage de l'abstrait au concret. Oui, justement, c'est ça. Elle est née en France en 1839, mais elle a été transférée aux États-Unis. Et l'école de Chicago. L'école de Chicago qui a vulgarisé la sociologie et qui a fait beaucoup d'études aux États-Unis, notamment à Chicago. Ouais. Parce que Chicago était une ville industrielle, une ville de transport, une ville d'automobile. Il y avait tout dans Chicago, il y avait beaucoup de banditisme, il y avait beaucoup de quartiers, il y avait des conflits interraciaux. Donc, l'école de Chicago a utilisé cette discipline-là pour étudier la société américaine. Ah, ça c'est...
sëriñ bi yow. baykat nga. waaw. looy bay. bon dañuy bay dugub mboq côté bu hivernage bi jotee nii ñu koy bay. mais su paree après dañuy bay soble bi ak tomate bi quoi. da ngeen di bay yéen noor ak nawet yëpp. noor ak noor yëpp la ñuy bay quoi en même temps dañuy yëngu si wàllu élevage. looy sàmm. ay nag. ñaata nag nga am. bëri na. soo ko wax. non lim bi non. pël yi wàll nañ la parce que pël yi ñooy bañ a wax seen limu nag. d'accord. léegi Birane yow foofu ca fu ngay bayee noonu foofu Médina Sabakh mbay mi naat na am. waaw nan la Médina Sabakh mooy suñu commune maintenant parce que Kër Sabacounda laa dëkk arrondissement Médina Sabakh département Nioro région Kaolack. donc 50 villages moo bootu si Médina Sabakh mais suñu problème bu gën a mag mooy côté yoon amuñu ko. maanaam infrastructure waaw amuñu ko. amuñu tali amuñu courant amuñu ndox lépp dafa manqué quoi. amu leen courant amu leen ndox. dara amuñu courant amul forage amul fa ran-ran waxuma ko doon mais ran-ran sax amul fa. waaw Nioro kilifa réew mi yëpp soxee ko Nioro ñoom. loolu tamit. bëri na même Médina Sabakh am na fa mais avant indépendance ba fi may wax yow nii amul dara loo xamante am na fa 50 villages laa yoo xamante ñoo bootu ci Médina Sabakh. am na lycée foofu. waaw Médina Sabakh moo ko am Médina Sabakh moom moo ko am moo am itam du ma ne sax hôpital la mais hôpital boo xamante ni benn médecin moo fa nekk xam nga loolu du hôpital. hôpital la kat. mais benn médecin. hôpital boo xamante ni non neen kay hôpital bu yemamaay la. hôpital bu yemamaay la kon d'accord. am na ñu ko amul de. amuñu ko dëgg léegi yéen wàllum mbay mi fi mu toll nii yan saafara ngeen xalaat ni moo ko war a gën mun soxali mais Birane yow lan ngay bayee booy bay looy yor machine am nga machine. am naa machine. mooy machine cuumaar ak machine uwe yi yooyu noonu xëy na bu fekkente ne ba léegi ñu ngi ko yoree bon ñàkk manque de moyen la quoi. yow est-ce que mos nañ la tàggat si jàngal mbay yu bees yi. non. loolu mosut am. non. seen foofu noonu mosul fa ñëw tàggat kenn. kenn mosul fa ñëw. yéen nag mosu leen jéem a woo kenn mu ñëw pour tàggat leen si mbay yu bees yi ñu koy defee. waaw man sama côté man maa ngi def ay contact fu mel ni ETA. comme ça waaye loolu mësta am fu mu. non ba léegi mësta am. parce que xam nga yéen baykat yi. ni ñu waxante rek boobu ba léegi sunu maamaati maam yi ni ñuy bayee yéen noonu ngeen di bayee ba léegi. ba léegi loolu mënut a dem nag. non mënut a dem Tounkara loolu mënut a dem mais nag dañoo manqué de moyen dëgg sax. parce que benn bu fekkente ne da nga préparé pour bay ci nawet bi te amula engrais bu doy jiw bi ni ñu koy joxee du doy. waaye jiw lañ war a bàyyi di leen ko jox. man d'accord naa nañ bàyyi jiw bi nañ ko bàyyi mais engrais bi na mat man dama jàpp ne engrais bi bu fekkoonte ne bàyyi nañ jiw bi engrais bi mat fu béykat nekk lu mu sori boo bëggee saako engrais mën koo am si 6 000 francs wala 5 000 francs wala 7 000 francs sax. baax na quoi moo gën. man daal xam nga lan laa xalaat. baykat yi dañu war a bàyyi di leen jox jiw baykat moom moo war a sàmm jiwu boppam. moo ko war a attu moo ko war a wattu moo ko war a aar. am jiwam moo xam nu mu koy lijjantee ñoom da ngeen def seen coopérative wala da ngay denc sa jiw mais jiw kenn waru koo jox baykat. kenn waru koo jox baykat loolu d'accord naa. d'accord naa. parce que ñu toog at bu ne waaw baykat yi ñu ngi xaar seen jiw ñu jox leen bu baax jox leen bu baaxul xam nga yooyu tamit loolu dañ ko war a weesu. dañ ko war a weesu. te léegi day mel ni yow xale bu tuuti nga rek yow at mu ne ñu ne la am tàngala ngi nii dem na loolu tam war nañ ko weesu. loolu dañ ko war a weesu. bu yàgg yan saafara nga gis ci mbay. saafara yi ma gis mooy que état bi daf ci war a jàpp bu baax a baax ci côté engrais bi d'abord engrais bi moom dafa war a mat jiw bi moom nañ ko bàyyi mais engrais bi na mat fu béykat nekk lu mu sori bu soxlaa saako engrais mën na ko am si prix bu xaw a yomb boobu parce que ñi fay def demande si village yi ñooy def demande yëpp si sous-préfet pour bu engrais bi buñ subventionné génn ñu si bëri bu dee 100 ñoo demandé mën naa wax ne 40 yi ñooy am wala 50 yi ñu si des du ñu am. genn xaaj bi yëpp du ñu am. xaaj bi yëpp kenn du am te loolu jàpp naa ne damul. donc comme état bi taxawal na fi fu lu mel ni FONGIP. te ñoom boo demee boo leen laajee dañu la ñun suñ programme 80% yëpp mooy baykat yi ak càmmkat yi. xam nga état bu taxawalee assance citoyen moo war a def projet dem yóbbu ko fa. mais tey boo demee si àll bi ñuy bay dëgg boo leen ne lan mooy FONGIP bi ñu la ko wax. mais baykat mënu def benn projet tamit dañuy waxante dëgg. d'accord naa xam mënuñu ko def. mais ña nekk FONGIP ñoom comme bay mi moo leen tax a jóg mais dañoo war a wàcc. yéen mosu leen gis. non man def naa ay démarches gis leen wax ak ñoom
pour yóbbu leen foofu ñu dem xool suur bi mais ba léegi kenn deful déplacement pour dem xool foofu. ñu ne FONGIP ñoom ay ñu xam mbay nañ fa. waaw mais comme état maa ko fi taxawal te ñoom dañu jàppale baykat yi te ñoom kenn demul fa. mais nag da nga wax lu am solo su fekkee yow mbay mi moom moo la tax a jóg boo si liggéey da ngay dem fekki baykat yi fa. da ngay dem fekki baykat yi. dama ànd naa si parce que boo toogee di xaar baykat indi la projet baykat mënul bind projet. mais dañ ko xamul sax ñoom xamul la mooy FONGIP day boo demoon nga lay leen 95% yi nga leen lan mooy FONGIP non xamuñu ko. waaw loolu dëgg la. xamuñu ko. dëgg la te FONGIP ministère sax boo ko laajee xamuñu ko. xamuñu ko léegi nag man dama jàpp ne man dañoo war a wàcc ci baykat yi wax ak ñoom sensibiliser leen jàppale leen. loolu moom ànd naa si ñu xaariñ tuuti def sunu critique de texte. mbokk yi ni ñu ko faral def dañuy bind benn bataaxal jébal ko benn kilifa di ko woo ci dara tey suñu bataaxal bi ñu ngi ko jébal Mohamed Dionne moom la ñu tabb fu mu toll nii mu doon ci jiite ministre yi jëwriñ yi fii ci réew mi nekk premier ministre. li tax ñu bind ko bataaxal bi mooy am benn laaj bu ñuy laaj rek ndax tubaab bi dafa am benn wax bu ñuy wax naan fu ñaar amee rek ñetteel dina dikk. ma ni ko yow mi jiitee gouvernement bu Sénégal ñaari premier ministre jiitu nañ la bi fi président Macky Sall toogee ba léegi ñoom ñaar ñëpp dañu gaaw dàq leen balaa ñoom ñuy mëtal walla àddu ci yaakaar yi nga xam ni sénégalais yi am nañ ko ngir seen dund gën a jàppandi ndax yow nag da nga nar a dëggal walla weddi kàddu googu tubaab yi naan jamais 203 fu ñaar amee rek ñett dina dikk comme dàq nañ ñaar te defuñ dara yow mii nag ndax doo nekk ñetteel bi ñuy dàqi te fekk defoo daal. ma ni ko nag am na ñaari mandarga yoo xam ni feeñ nañ yu xaw a tiitalaate bi jiitu mooy gouvernement bi yow nga indi ministre yi si ne paccoo politique ba nga xam ne moo fi amoon ca njalbeen moom moo fi ne ba léegi maanaam daal jël ay ministre jox waa APR waa PS waa AFP waa LD waa PIT loolu yow moom nga ñëwaat indi beneen bi mooy yaa ngi woo Sénégalais yi naan leen nañu liggéey sunu xalaat bu gàtt mooy liggéey kenn du woo sa askan ci liggéey ndax askan wi ñi ngay liggéey yow da ngay fekk ñiy liggéey ñooñu nga gën leen dooleel ñi liggéeyul nag nga teg leen ci yoonu liggéey nit noonu la war a def fekk ñiy liggéey nga dooleel leen ñi liggéeyul nga teg leen ci yoonu liggéey waaye doo toog naan nit ñi kaay leen liggéey li ñu xalaat daal ci sunu xel mu gàtt mooy sa noon yi gën a mag yow mi jiite gouvernement bi sa noon yi gën a mag mooy bi njëkk mooy politique politicienne bi ni ñu koy defee fii ci Sénégal galgal def ay combine nangam sàngam ñaareel bi mooy wax ay wax yoo xam ni wax yu rafet la rek waaye du am benn jëf bu koy màndargaal ñetteel bi mooy administration boo xam ne maanaam ñoom seen liggéey dafay jàppandiwul ñeenteel bi nag mooy sori sénégalais yi sori nit ñi sori askan wi ba doo dem ci ñoom xam lan mooy seen métit dem ci ñoom fekk leen li ne ci ñoom nga génne ko ci wàllum liggéey wàllum xel wàllum xalaat wàllum jàppandal nga ànd ak sénégalais yi ngir taxawal réew maa ngi lay fàttali nag ne nguur suñu borom ku mu ko jox jiite suñu borom ku mu ko jox suñu borom daf laa sas gënoo nit ñi daf la ko jox ngir nga bàyyi xel ne way waa tax ëllëg day dikk te ëllëg buy dikk yow dinañ gis ne nekkoon nga premier ministre bu aay wala premier ministre bu cuune te loolu nag fekk at dong nag ndax ñi la jiitu ñëpp ñoom ñaar kenn ki at la def kenn ki def fukki weer yow nag fi lekk at na nga xam ndegam aay nga wala ndegam cuune nga ñu ngi lay ñaanal yow mi premier ministre suñu borom yombalal la jàppandalal ba suñu réew mi suqalikoom jaare ci yow. mbokk yi tey suñu jotaay Sénégal ci kanam ñu ngi si ànd ak Birane Camara moom baykat la fële ca département bu Nioro ak professeur Moustapha Tamba moom moo bind téere bi
tudd sociologie au Sénégal. Professeur, quel est le message que tu as voulu faire passer à travers cet ouvrage? D'abord, c'est un message, c'est d'informer les gens, les étudiants, d'informer la population, d'informer les professionnels